SMS bu dee ñaar yëpp mi ngi ci xoola bu la si neex nga bës ko. léegi man xaaral ma delluwaat ci email bi comme que fi laa demoon sànq mën na nekk waaw de toute façon ñaar yëpp waaw bu ma ci kii rek dina jàll. léegi lan la ñuy def dañuy dem ñu xooli ba xam envoyé nañ ñu waaw fa mel ni envoyé nañ ñu ko nii moom laay gis kon moo nekk nii waaw def comme fi ñu bësoon sànq gis nga. léegi lan la ñuy def ñu def suñu mot de passe bu bees bi ñu bëgg a def. léegi nag fii boo fi egsee defal mot de passe bu la neex mais na ànd ak sécurité na yomb ci yow ba pare jafe ci ñeneen ñi. sinon soo ñëwee fii nga def mot de passe bu yomb ëllëg nit da koy xam nga naan piraté nañ sama compte Instagram fekk piraté wuñ ko mais yow yaa def mot de passe bu yomb keneen xam ko. kon nag na yomb ci yow mais na jafe ci yeneen gars yi comprendre nga. léegi kon ñun ñu def